yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokki jullit yi noo ngi leen di nuyu bu baax, noo ngi leen di ziar di leen ndokkeel ci weeru tedd wi nga xam ne ci la ñu nekk, di ñaan sunu boroom mu nangul ñu mboolem jaamu yàlla yëpp te fulal nu ko te defal nu kàttan ba nu yeggale kook jàmm. nu dellu si rek àndaat ak yéen ci Darou Rahmane TV ci naafile yi nga xam ne moom lañ leen di baaxe di ko sukkandiku ci téereb Serigne Souhaïbou Mbacké. Serigne Souhaïbou wax ne ku julli ci guddik juróom benneel gi, ku ci julli ñaari rakka bu ci nekk mu jàng ci fatiha benn yoon ak xul huwallaahu fukki yoon ak ñaar, mooy ñaar rakka rek lay doon. Rakka bu ci nekk nga jàng fatiha benn yoon ak xul huwallaahu fukki yoon ak ñaar. nee na ku ko julli ci guddik juróom benneel gi mel na ni ku taxaw ca maqaama Ibrahima julli fa junni rakk. ku ne xam ne maqaama Ibrahima mi ngi ci wetu Kaaba gi, bokk ci barab yi gën a tedd yi nga xam ne dañ fay nangoo ñaan di fa nangoo ak jaamu yàlla di ko fa fule. mu ne da nga mel ne ku fa taxaw nag julli fa junni rakk yoo xam ne sunu borom nangu na ko. waaye itam di nga mel ne ku julli junni rakka ca jàkkay Màkka ja. ku ne xam ne jàkkay Màkka julli fa benn rakk rek gënee na tuyaaba ju baree bari julli ko feneen. nee na ku def julli gii nag ci guddi juróom-benneel gi moom itam dana mel ne ku taxaw ci jàkkay Màkka ja julli fa junni rakk. waaye itam dana mel ne ku saraxe junniy dërëm yoo xam ne sunu borom nangu na ko. waaye itam dana mel ne ku fekk junniy nit ñu xiif mu jox leen aw ñam. te itam lépp lum ñaan ginnaaw bu jullee ba noppi nee na sunu borom dana ko nangu. te itam dana mel ne ku fekk xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yëpp, xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy jullit ñi dund ci àdduna bi yëpp ak seenu lim nu mu toll, dana mel ne ku leen fekk ñu woor ba ngoon mu jox leen ndogu tuyaaba jutal noonu sunu borom dana ko ci bindal. te itam bu faatoo sunu borom dana ko boole ci ñi nga xam ne ñoo doon jihaatal sunu borom ngir yëkkati lislaam ba faatu ca. te itam sunu borom dana ko musal ci mettitu dee, dana ko musal itam ci bàmmeel. suñu borom itam dana ko yëkkatil ay daraja ci àjjana. te itam dana ko defal ak leer bés bu dekkee, leer goo xam ne moo koy wommat jëme ko àjjana. dana ko defal itam muy xeeñ gëtt gu neex buy tàbbi àjjana te sunu borom te kenn du ko xisaab itam. te sunu borom dana ko boole ca mbooloo ma nga xam ne mooy ànd ak yonente ya bu ëllëgee buy dekk ñooñu lay àndal. kon loolu mooy xéewal yi nga xam ne moom la sunu borom di defal ku julli gi nga xam ne moom la wax ne moom lay ci guddik juróom benneel gi muy ñaari rakka bu ci ne nga jàng xul wallaahu fukki yoon ak ñaar sunu borom dina ko ci defal tuyaaba ju rëy jooje. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi.